àdduna ñaar rek fi kii wax li mu bëgg a wax di ko waxee ni mu ko bëgg a waxee ak kii jéem a góorgóorlu di xool li muy wax bu ko waxee ba noppi lu muy jariñ ak lu muy wàññi ngir muy man di segg ay waxam di ko rafetal ngir ku ko dégg mën ko jariñ ñaar ñii rek kuy wax di wax la mu bëgg a wax nag di ko waxee nu mu ko neexee kooku moom daanaka ku koy taataan daa fekk da nga bëgg a taataan la neexee exemple misaal ci sama bopp laa koy jël barki de moo Njaay ñëpp a ngi gis ci internet bi koo xam ne xamuma ko musuma gis astafurlah xëy na peut-être moom mas na maa gis mais man bu ma doxoon ba dajeeg moom ci mbedd mi xaw ma ko mën na maa wax ne sax musuma ko gis boobu peut-être yàlla rek xam mais à ma connaissance xaw ma kan la mu nee na yooyu damaa wàccub liggéey ba ñenn ñi sax am ci luñ ci taatane ba di woote téléphone di laaj waaye mi ngi noonu àdduna ngi noonu kon nag yaakaar naa ni loolu war na doy sëkk population Sénégal gépp xame ne am na yenn yoo xamante ni bi mi ngi faral di jàll ni ko tubaab di tuddee ay fake news la yoo xamante ni bi ay distraction la parce que internet moo mel noonu am na ñoo xamante ni bi dañ koy def juste moyen de trouver mën a faj seen ay besoins ñeneen ñi ci des dañ koy def juste pour ay règlement de compte ñeneen ñi ci des nag dañ koy utiliser ñoom pour vraiment li ñuy wax dëgg réseau pour mun ci passer seen ay communication di jàll comme il le faut kon nag ñooñu bu ñu leen xàmmeewul rek dañuy mujj dugg ci ay erreurs yoo xamante ni bi après ñun ñoo ko mujj teg suñu bopp parce que nit ki boo déggee loo xam ne du dëgg nga gëmloo ko sa bopp ñu gëmloo la ko ba nga gëmloo ko sa bopp ba gëm ko te loolu amul après ay problème lay mujj kon nañu def attention bu baax ci yenn yi bu ko defee di ñaan nag mboolem sénégalais yi nekk ci biir dëkk bi ak mboolem sénégalais yi nekk ci bitim réew ñu xam ne ñu ñëpp ay doomi réew mi lañ ay doomi Sénégal léeg-léeg ndeysaan nga dégg ci kenn ku jël baat bu xaw a doy waar teg ko kilifa non duma wax sax kilifa diine parce que kilifa diine mën naa nekk ku ne képp ku xamante ne bi yaa ngi ci sa biir kër yor sa njaboot rek kilifa nga diine ji ñun ñëpp a ko bokk mais il s'est trouvé que ni dafa am benn famille boo xamante ni bi ñi leen topp ak ñi leen yaakaar ak famille ba ña ca bokk dañoo jàpp nañ seen njàmbur tooñuñu kenn te it ñu ngay góorgóorlu ci la leen sama borom sant ak la leen sama borom digal ñu ngi ciy jéem a góorgóorlu ba la leen sama borom may ñu di ko jéem a bokk ak doomu aadama yi di jéem di waxtaan ak ñoom di leen delloosiwaat ci seen bopp di leen jéem a delloowaat ci yàlla kon yaakaar naa ni ñooñu tooñuñu kenn tooñ bu war a mën a tax nit war a mën a taxaw jël làmmiñam yëkkati ko jëmale ko ci seeni wayjur ci kàddu làmma yoo xamante ni bii ñoom ñi koy def ñëpp kuñ ci jàkkaarloo woon ak yow wax la ko jëmale ko ci say wayjur mu jaral la sa bakkan wala mu jaral la nga def ci sa doole ba mu jeex tàkk kon am na ci yenn yoo xamante ni bii entre ñun doomu aadama ak morom ja mën naa ñàkk entre doomu sénégalais ak doomu sénégalais mën naa ñàkk entre koo xamante ni bii tey boo xooloon ay atam xool ati say wayjur bu féetewut say wayjur bu jiituwul say wayjur jiituwuñ ko wala ñoo bokk ndaw jamono ji wax dëgg yàlla am na ci loo xamante ni bi moom du teggin ci sénégalais ndax mosuñu yarawuñu noonu xamewuñu noonu kon bu ko defee loolu rek laa ci yokkaat di ko ci wax di ko ñaan ndax yéen a may ci seen bopp loo xam ne moo leen ñaanee ngeen mel moo tax ma di leen ñaan ñu éviter yooyu parce que li ci doy waar mooy nit ki moment bi ngay mën di def ak moment bi ngay mënti wax na nga ci tey lu bu baax ndax lépp loo mën di ko def bis dina ñëw da nga ko tële te loolee nga mënoon ba def ko bu bis ba ñëwee ba nga tële ko day wëlbatiku defaat jëmm new taxawaat ci sa kanam bu rafetul woon ci rëccu ak métit ngay dëkk waaye jëf ja wala wax ja jàll na ba noppi te internet bi dafa nekk lu doy waar parce que bari na ci ñoo xamante ni bi tey am na luñ ci dugaloon génn nañ àdduna boo xoolee ñaar fukki at wala fanweeri at wala ñeent fukki at ba léegi wax ji ak jëf ji mi ngi ci biir internet bi saa boo ci duggee da nga ko fay gis mu nekk fa kon loolu lépp lu ci waay di dugal war nga koo seetantalaat ko bu baax a baax a baax a baax bu ko defee ñu wàññi yenn yi nga xamante ni bi wuññeente worma ji ak wuññeente sutura yi ak ñàkki teggin gi ak ñàkk worma gi ak ñàkki kerse gi loolu moom du ñu jëmale fenn ay musiba yu kenn xamul rek la ñuy jëme te nag képp ku fi inspiré loolu jàpp ni bu xewee da nga ci mucc doo ci mucc ndax ku nekk bitim réew jàpp ni sa jëmm manqué na ci sa wayjur a ngi fi wala say mbokki wayjur ñi ngi fi
wala say jarbaat ñi ngi fi wala say rakk ñi ngi fi wala ainsi de suite ainsi de suite yoon nit ki nag bu fekkente ni booy xëcc musiba bu ñëwee doo ci mucc loolu jurul xëcc nañ ko bàyyi fa mu nekk bu ko defee bu ñun ñëpp ñu commencé góorgóorlu rek kenn ku nekk gëm la nga gëm dunde ko na nga ko bëgg a dunde te sa moroom nga bàyyi ko ngëmam bàyyi ko dundam na nga ko war a dunde lenn rek lañ bokk muy ay doomu aadama lañu ñoo bokk réew mi ñoo bokk diine lislaam ndax waxuma ak ñi ñu bokkulul diine lislaam ndax ñi ñu bokkulul diine lislaam ñoom daanaka ñun sax bu ñu jógul jëm ci ñoom ci tudd leen wala wax leen wala def leen ñoom wax dëgg yàlla seen sutura ak seen worma ak seen i teggin ak seenu yar mayu leen sax ñoom ñuy jóg di jëm si ci ñoom kon nag ñi may waxal mooy ñi nga xamante ne bi dama bokk ak ñoom réew mi bokk ak ñoom diine lislaam te ñu ànd ñu bokk ak dund aussi kon bu ko defee yooyu yëpp ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax yéen nag moom lu ma leen sant rek doyut waaye cant gi moom ku ma ci sant ci yéen rek seen i kilifa laa ko sante ndax wax dëgg yàlla ñoom bu leen sooboon ñun leen foofu jërul dem donc aw ma seen fay parce que ne serait-ce que bi ngeen fi nekkee ba léegi maa ngi gis bu baax li ngeen di passer message yi mi ngi jàll en image en boucle waaye loolu lii bokk na ci luy defar réew mi ngir ñun ñëpp kenn ku ci nekk mën a xam la koy jariñ mu mën caa sóobu ndax tey bu ngeen moo ñëwee fekk si ci àll bi ñu liggéey ci façon bii ñuy liggéey am na benn tout tànk boo xam ne xëy na peut-être amul woon activité mais dina ko mën a permettre tey bu gisee lii mu mën a jóg wuti activité boo xamante ni dina ko mën a permettre mu am lu mu mën a développer ci boppam vis-à-vis ay waajuram vis-à-vis ay dëkkandoom vis-à-vis moom en personne parce que responsabilité yi mi ngi fi kon bu ko defee ñu dëg ma laat leneen tamit lu am solo loo xamante ni réew mépp la concerné te ba fii nii ñu toll nii Sénégalais yi bu ñu dalut rek mën nañoo dalaat ci leneen wala mën nañoo dal ci yu métti yoo xamante ne bi kenn mën naa bañ a xam lu mu dal kon bu ko defee ñun ñëpp nañu ànd dal te tey te ubbi suñuy bët xool bu baax ñiy dugg ci réew mi ak lii tax ñu dugg ci réew mi ak ni ñuy duggee ci réew mi ñun tamit ñu tey bu baax ndax lenn lu ci nekk rek waxoon naa leen ko fi nee naa leen woon pétrole gaz lenn lu ci nekk safara lay bañ te saa bu la ko sama borom joxe saytaane tegal na la almet ca wet te saa boo xëyee mi ngi lay xabtal ci nga kos benn teg ca kon nag ñun ñëpp ñoo war a méfier wu def attention bu baax delloosiwaat xol yi delloosiwaat xel yi yàlla sama borom dimbali ñu jàmm sax ci réew mi barke Xaadimu Rasuul barke borom incha allah jërëjëf ba laka shukri alal awtaani ya marhama li ani shaytaani